moytul ko dundal ko ni jabar ni bégal ko dafa mel ni jigéen dafa mel ni di géej duru gaal du ca daw te li nit ki di def na ko def te bu fekkee ni mën na ko def mu def ko dem nga dem ba mu yàgg nga fàttali war xamatoo mënatoo mandul yow bu ko ba mu wéet te bu ko dig mi seet yow bu ko ba mu wéet te bu ko dig mi seet dem nga dem ba mu yàgg ngay bëgg a soo non dem nga dem ba mu yàgg ngay bëgg a soppi il jàppal nga su li la war sa waree li la war mooy nga def guddi jaawale diggante boo gis jàpp na tekki ba la di tax mu yàgg guddi jaawale li ci fit kenn tegul ko lu dul sa bopp daa bu yeewoo du nekk lu dul ci sa soxla il faut que nga rafetlu que su li la war sa waree li la war mooy nga def guddi jaawale soo defee li la war am li la war soo deful li la war danga naan muus yaa ci yasal maa jigéen def na li la war ñaati ki ñaati nga def ba réew mi di ko waxantoo xam nga ne ñàkkoo loo woy de woy nga sa woyu bàyyi su Bouba Ndour def na li la war su fekkee ne sabu amee li nga bëgg rek dem bàyyi ko dem seeti leneen keneen non madame doon sa baay bu gën Maria Sin solo nga ànd tubéy ba mu jot na ko mag ña solee woon def du tey sa def du tey sañal ko dëkkal ko ma ngi tëralal ma ko mënal ma ko ma génn ni jigéen dafa mel ni moom dafa mel ni géej te géej salaw lu dul gaal lu ca daw yàlla soo defee li la war am li la war soo deful li la war danga naan nuus ni yàcc na yasa di jigéen yàlla jaay ko jox ma jël sa way bilaay dellu ci di la way bu sumari seen ñi def nga li la war Iliman Ndour mooy baay ba yu suma jigéen ndey soxna bu bay yaay jël Youssou Marie Sène ay birana Nelson Youssou Ndiaga Ndour